Bismillahirrahmanirrahim. Noo ngi tàmbaleeti sunuy kàddu ci turu sunu borom bu sell bi moom mi amal ci gannaaw ak ñàkk te feeñal kàttanam ak xereñam ci melal te moom ni it di ñaan muccam ak xéewalam yàlla bu mu dañ di dotti ko ci ruuxu jaamam ba te di ndawam Muhammad di ñaan ngërëmam ak leeram yàlla bu mu dañ di dotti ko ci ruuxu jaamam ba tey jëw ndawam la Sëriñ Tuubaa di ñaan ngërëmal sunu borom ak leeram yàlla mu dañ di dotti ko ci ruuxu mbooleem yonent yi ak mbooleem nit yàlla ñëpp di ñaan njëggalam ak barkeem yàlla mu dañ di dotti ko ci ruuxu mbooleem jullit ñëpp di ñaan ak dëppaleem ci siraatal mustaqima yàlla la mu jullit ñëpp ci mbaaxam ak yërmandeem ñu ñëw rek doon ci dénkante te dañu ci tàyyi mukk doon leen di fàttalante te dañu ci tàyyi mukk ndax doomu aadama suñ borom daf ko bindee noo xam ne su des ko du fàttali mën naa dugg ci lu koy jural musibam tey ak ëllëg nga xam ne warugar la waxtu bu nañuy fàttalante ak a dénkante ndax loolu mooy tax ñu mën a mucc tey loolu mooy tax ñu mën a mucc ëllëg ndax bu ñu saxee ci di fàttalante ne kër gi nga xam ne dañu fee nekk ni kenn ci ñun du fi sax te kenn ci ñun xamut fan la ab diggam yem te yaa ngi dox jëm ca te ak bi yegsee lépp loo jëfutoon dootu ko mën a tey jëfiti mukk buñ saxut ci di la fàttali loolu yi ngir nga bàyyi ko xel ak di ko waajal dara jafeñ buñ jut fàttalante it ëllëg nga xam ne mooy kërum dëgg ko te kër gay sax ba faaw it te ku fa dem dootoo ko jógati mukk ndax béréb bi mooy bérébu jëfukaay bi te lépp lu fi way jëfut boo demee doo ko fa fekk buñ jut fàttalante loolee te kenn ku nekk ci ñu bëgg na fa teraanga bëgg na fa mucc bëgg na fa am xéewal yu yaatu te loolu lépp la koy sabab mooy nekk ci ay njub sax ci dëgg kon buñ jut fàttalante loola it jaam bi ngir mu mën koo fàggu dana xaw a jafeñ lool loolu mooy tax fa ñu toll duñ dañ di fàttalante mukk ci li sabab suñu borom bi subhanahu wa taala bind ni ak li sabab it mu indi ni fii nu nekkandi ak di bàyyi xel ni nag fii mu nu indi nu nekkandi fii it fa ñuy bàyyi koo la te fañ jëm ëllëg ñaari béréb ñoo fa am te ñaari béréb yooyu benn bu ci nekk la cay dugal nit ki fii la koy jëmee ba tax na jaam bi xel bi fu mu toll war nay dellu si xelam bu baax di wattandiku adduna di wattandiku seytaane mi ko ciy xiir waaye di wattandiku bakkan di wattandiku it bànneex ndax yeenti noonu lañ yoo xam ni yu wër doomu aadama bi la ci fànn yëpp te bu dul settantal seeni pexe ak li leen tax a jóg ngir mu mucc ca dana jafeñ lool ndax boo nekkee ci adduna léeg-léeg nga am ak wir amee am ci yoo xamante ni yu bari ñu ngi koy wut yàlla defal na ko te settantaloo bàyyi woo xel rek seytaane man na laa man ba xañ la kër ëllëg loolu lépp nag nit ki la ko ciy dimbali la ci gën a dëgër te gën caa wér bokk na ko di fàttaliku ëllëg te di ko bàyyi xel bu baax a baax ndax kon dana la wóor ni wér gi nga am bëgg koo
jëfandikoo ci lu yàlla gërëmut wéer goo gi ak waxtu yi muy àndal lu seer la ba jéggi dayoo ci loo ko def lu dul lu yàlla gërëm rek ci réccu lay jëm te réccu lay doon ngoo xam ne dootu àndate ko dab dabaate mukk dana tax su boobaa sa jëmmi bopp ji danga ci def yitte ci sàmm say pas-pas sàmm say kàddu sàmm say jëf ndax dana la wóor ne mbooleem luy ball ci sa jëmm ci xool la wut a xool wala nga di ko diglu wala nga di ko wax wala nga di ko jëf lépp ñu lay xaar ci sa biir bàmmeel loolu su dëgëree yàqin ci mu nekk yàqin ci wér dana tax jullit bi ñuy bàyyi xel ëllëg dana taxit muy fàttaliku ëllëg ndax du bëgg mukk heure buñ takkee ay loxoom ak tànkam di ko yor ci bàmmeel mu di fa fekk loola loolu lépp nag muñ da cee dal dugg nit boo xalaatee lam lay jural dana tax nga gën caa sawar ndax bu dee lu baax la ngay muñ ci di ko def boo xalaatee lu baax li ngay muñ ci di ko def lam lay jural ëllëg ci teranga ak xéewal ko mucc dootoo noppalu su fekkente ni ab safaan la it muy bànneex nga bëgg a dox jëm ca sa bakkan bëgg ko waaye nga xalaat lam la mën a jural ci njàqare ak tiis ak buggal ëllëg loolu sam xel boo ko xalaatee te teewlu ko bu wér dana tax nga mën ko muñ ci wattandiku gam ko wattandiku ba du la jaral dara loolu mooy tax ñu dañu di fàttalante ak yéen ñu dañu di dénkante ak yéen dénkante yi tey jii ni ñu ko tàmbalee ba am na luñ ciy sos muy kenn ku ci nekk ndigal lañ ko jox muy sàmmante ak moom bu dee ci jàng alquraanul karim la ni ngeen ko fonk te gën koo jàpp te di ko teewlu lu xam ne ndigal lool du màggat mukk fu mu toll dañ ko war di yeesal muy njàngam alquraan yi nañ ko fonk te di ko teewlu ci njàng mi te di ko seetantal bu baax a baax di ci jéem a amit ak dégg suñu ko yàlla man loo ku ci yàlla mën la wutit ak dégg it nga di ko jàng te sellal njàngin wa loolu maa ngi koy dénk ñëpp te kenn bañ koo sàggane daa bokk ci li nga xamante ne mooy desaanal ndigal li laa ca topp mooy tudd yàlla kenn ku ci nekk ndigal lañ ko ci jox na koy jëfandikoo rawatina fatxul baaxil xafaar ñu gën koo xam ci sabaxaatul xasra ñu di ko def suba ak ngoon kenn ku ci nekk ndigal lañ ko ci jox nay sàmmanteeg moom te di ko jëfe nañ ko sant la nga topp it mooy nuuru daarayni fi xidmatil xaani xanil xaarayni kenn ku nekk ci noonu it na koy jàng te di ko teewlu te di ko seetatal salaatu ala nabi la ak ñaan la ak sant la kenn ku nekk ci noonu nay sàmmante ndigal lañ ko ci jox bu di ko def nañ ko waxe woon lu jëm ci njëlbéenu sooratu Fatxi ba tey it noonu kenn ku ci nekk ndigal lañ ko ci jox na sàmmante moom te jàpp ko bu baax te fonk ko bu baax keneen kum doonit leneen ndigal luñ ko jox ci tudd yàlla nay sàmmante moom ndax loolu moo ni tax a mucc ndax nit ki su fekkente dangaa am ay jàngoro ñëw foo yaakaaram paj lañ la jox danga ko war di jëfandikoo loolooy tax nga yëg ci ak tan sa tawat ja kon kenn ku ci nekk ndigal liñ ko jox na ko fonk te bañ ko sàggane te jàpp ko jàppin wér bu dee ci wàllu koor la it kenn ku nekk ci noonu nañ ko diglee woon am na ci weer yooyu dañuy bëgg ku ko màng ci ki ko man waaye koo xam ne sa wér mayu la ko sa jot mayu la ko sa liggéey mayu la ko su boobaa weer wu ne na ngeen ci woor ñetti fan tey sàmmante ak moom bu baax bu dee ci wàllu julli yi la julli yoor ak rawaati bi nga xamante ni moom lañuy def ci julli juróom yi ngeen di sàmmante ak moom di ko jëfe ndax ku jum fu dara du doy lépp luñ ne lu baax la nga ci man war nga ko jëf ndax tey jii kat ku demoon ci béréb ñu yóbboon ci béréb bu sori fekk ngay ko ñàkk nekk ku tuuranke amoo dëkkuwaay amoo col amoo warwaay amoo lenn mu tuur fab jamaa ne la diir sàngam rek soo ko fi amee loo furut duutoo ko forati mukk te li nga foroon sa ñàkk géej ci nga koy faje yaakaar naa ne doo tala lekk doo tala nelaw doo tala noyyi
da nga fas yéene diir ba nga fay am moom lu may sëgg di for doo ko def. loolu yi nag mooy misaalum kërub adduna gi fañ jëm ëllëg kat lépp lu fa nit di jariñoo fii nga koy jëfe te fii tamit kenn ku ci nekk ab diir rek nga fi am diir bu fu mate it dangay laxas jental ko te dootoo fi dëkkee ci mukk te la nga fi doon jëf mooy la lay xaar foofa moom toll rek. kon nag kenn ku nekk ci lu may góorgóorlu tey farlu bu baax. ñoo ngi woon ci téere bi Sëriñ Tuubaa jële tuxale ko ci nit yàlla yu bari ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxi saxaaba yi àndoon ak moom waaye ci waxi ay nit yàlla yoo xamante ni borom xam-xam lañ suñ borom jaarale seeni kàddu ay leer mu dajale ko fi ngir jullit ñëpp war man cee jariñu nga xam ne ni mu taxawe woon doon ko wuutu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mboolem lu yonente bi indi ak ñi ñëwoon ci gannaawam ñëpp lépp luy jëriñ jullit ñi daf koy feeñal gën caa def ak faram fàcce ba mën a leer ci bopp jullit ñi ndax ñu mën koo jariñoo. ñu di ko wax sirkul jawaahir nga xam ne lu ci bari baatab xikma la ci jëfandikoo xikma mooy loo xamante ni lu am njariñ la loo xamante ni soo ko jëfandikoo ci sa adduna mu jag soo ko jëfandikoo ci sa àllaaxira mu jag moo xam wax la moo xam jëf la jooy gis wala wax jooy dégg. wax nañ ni dëddu adduna ñeenti mbir dana ko tegtale mooy dëgërlu ci yàlla mi la bind te moom la te melal la te kattanal la nga am dëgërlu gu mat sëkk ci ne lim la dër lépp ci wàllu àllaaxira danga ca jot su boobaa nit ki dana tax mu yittewoo lépp li ko yàlla digal dana tax muy teet lépp lu ko suñu borom subhanahu wa taala tere waaye it taggu mbindeef yi ak seenu ŋàññi it yem kot fa moom nit ñi di la tagg ak ñu di la ŋàññi boo jubloo yàlla te muy dëgg ci yow ñoo yem ci yow képp dayo boobu nag nit kiy dox feek yëggu fa na xam ni dese na lu bari feek demoo ba taggu nit ñi di wax ni di day ko jàmbaare la foo ko fekk day julli foo ko fekk day jàng alxuraan foo ko fekk day tudd yàlla foo ko fekk day woor ku rafet jikko la foo ko fekk day joxe ak ñu naan moom day ko sàggan la defkatu ñaawteef la defkatu lu bon la du nit ku baax nit ku jubadi la loolu ñoo yem ci yow képp loolu yi nag kenn ko nekk ci noonu war na cay nattu boppam te di ci góorgóorlu waxtu wañ koy taggee bu ko nit doon ŋàññi it mu yemale kook tagg waawee rek lu mu doon nag dox moo ca yëggale nit ki ak di ca nemmeeku sa bopp bu baax di nemmeeku say pas-pas di nemmeeku it sa xol buñ la taggee mu bëgg laa neex nga ne man kat defuma luñ may tagge suñ la bëggee ŋàññi nga yaraat sa xol gis ni kii li mu lay ŋàññi nekku ci yow nga sant yàlla xam ne loolee njortam la ak lu mu foog rek waaye nag su nekkee ci yow nag nga góorgóorlu bu baax ba loolee dañ bokk na ci màndargam dëddu adduna it sellal say jëf ngir jëm yàlla sellal say jëf mooy li ngay jëf jëm mi sun borom bi subhanahu wa taala rek moo tax nga di ko jëf leneen dolliku ci sooy julli bëgg ko la ca tagg taxul ngay julli sooy woor bëgg ko la ca tagg taxul nga di ko def booy joxe bëgg ko la ca tagg taxul nga di ko def mbooleem looy feeñal ci wax ak ci jëf ci lu rafet bëggoo caa am adduna bëggoo ci nit ñi teg la ca kaw bëggoo caa am aw tur bëggoo caa am ak tagg lenn rek nga ca jublu mooy am ngërëmal yàlla sunu borom subhanahu wa taala sellal googu nag ay daraja yu kawe la ndax nit dana jëf-jëf ju sell waaye aljana rek la ciy bëgg loolu nag du lañ ŋàññi nit dana jëf-jëf ju sell waaye sawara lay bëgg mucc loolu ba tey du lañ ŋàññi waaye nit nag dana jëf-jëf ju sell te du ci bëgg aljana du ci bëgg safara bu yaar yooyu yëpp amutoon it mu di ko defal sunu borom mi ko bind te melal ko te kàttanal ko te feeñal ci moom ay xéwalam yu kawe njortam te kenn fekk ko ci kon nit ki sellal say jëf mbooleem li ngay jëf ci sa jëmm wala ci sa alal lépp lu man di doon jëmmi suñu borom bi subhanahu wa taala rek mooy tax nga di ko def ak képp ku la tooñ nag soo ko mënee nga jéggal ko yéent yooyu de bokk na ci yéent yi nga xamante ni dana wone ak dëddug adduna nga xam ni kon loolu lépp dëddug adduna ñenn ñi niñ koy déggee defe ni mooy sol ay sagar
wala ñàkk sangu wala bañ a bëgg dara ci lu nuru loo xamante ni suñ borom da ko fi indi muy njariñ loolu du déggin wu rafet. ndax nit ki mën nay sole ay sagar te fekk rëbb pañ xiitum adduna rek moo ko tax di def. nit mën nay koor gu bari te fekk rëbb pañ xiitum adduna rek moo ko tax di def. ndax mboolem loo gis kat gaa ñu baax ñi di ko def ngir jëmi yàlla am na ñeneen ñoo xamante ni ña ngay def loola ngir am nit ñi ak am adduna. ndax boo demee ci Masaalik sëriñ bi loolu lépp ñu ngi koy wax ñi nga xamante ni dañuy nuru ci gaa ñu baax ñi li ñuy def nga xamante seenu lekk sax yàlla lim daganal ci ñoom sax dañ ko fay bàyyi ngir wane ni rek ñu naan diw lii dafa dëdd adduna. nit ki dëddu adduna nekkut foofu dëddu adduna lépp lu yàlla daganal ci yow mën nga koy jëfandikoo waaye ba nga koy jëfandikoo it na yàlla rek tax nga di ko jëfandikoo waaye doone diw am na nangam war naa koo am wala diw def na nangam war naa koo def di ëppalante ak a puukarante bu loolu waroo koo def waaye nag lépp looy jëf rek danga koy teg ci ndigal loolu sunu borom subhanahu wa taala. am na ba tey benn nitu yàlla boo xam ni dañ ko laaj ci lan nga fondement sa jaamu yàlla jaamu gi ngay jaamu ci ban fondement nga ko teg mu ni leen maa ngi ko teg ci ñeenti fondement ñeenti biir. mu ni leen xam naa ni sama wërsëg day duma li yàlla bind ma war ko am ci sama biir dundu ko adduna gii lu toll ni dee day we duma ci rëcc defutuma ci sama xel bi ma xamee loolu rek ajatuma ci sama xol waaye mu wóor ma ne it suñ borom bindal na ma dig boo xamante ni su yegsee noonu ma ko waxee ci téere bu sell bi xeet wu ne am nañ ab dig te képp ku digam yegsi wala xeetu seenu dig yegsi lu toll ni seconde du ca wàññeeku waaye lu toll ni seconde du ca delleeku bi ma wóoree ni am naa ab dig boo xamante ni heure bu yegsee lépp lu ma nekkoon dana ko dagg may njëkkante ak sama dig te dig boobu maa ngi dox jëm si ci man may tamit may njëkkante ak moom ba saa su yegsee ci man fekk ma ci mere suñu borom bi subhanahu wa taala gërëm ci man. mu ni it ma bàyyi xel nit am na farata lu suñ borom waral ci man loo xamante ni keneen mënu ma ko taxawal ku dul man. julli kenn mënu koo defaaleel kenn woor kenn mënu koo defaaleel kenn yooyu yëpp nga xamante ne ay farata la yu suñ borom bi subhanahu wa taala dogal ci jaam bi. ni nga xam ne am na ci yooyu ni nga xamante ni lekk ak naan kenn mënu ko defaaleel kenn am na ci yooyu noonu nii la waree ci nit ki kenn mënu ko defaaleel. bi ma xamee loolu nag ma def sama yitte jëpp ci loolu yi suñ borom bi subhanahu wa taala waral ci man. bi mu wóoree ni nag ci lu jege ak ci lu sori ci lu lëndëm ak ci lu leer muy guddi muy bëccëg ci lu ma yëg ak ci lu ma yëgut gëti suñ borom yi nga xamante ni gëmmentu du ko def fukkuma la ak nelaw du dañ ji tegee ci sama kaw. may am kersa bu baax suñ borom biir sama xol yi ci lu mu gërëmut wala muy dégg ci samay kàddu yu mu gërëmut wala muy gis may jëf ci samay cër jëf ju mu gërëmut. boo xoolee yent yooyu day képp ku ci teg sa jaamu dana sell dana rafet te da nga daje ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala te da nga am dimbalal tey te it da nga am dimbalal ëllëg. ndax bari waa na ko soxla woo kat wërsëg yitte ju ne mu def ko ca ba tee koo def ay farataam. bari waa na koo xamante ne mi ngi daw lu ne mu bëgg koo am ci adduna ak di ko sàkk ak di ko wër waaye bàyyiwut xel ni ab diggam it nag fu mu toll mi ngi koy topp te lu ca wàññeeku dul ca dolli ko mukk te fu mu xëyee mu wàññeeku ndax bëccëgoo yenn wàññi ko ni ci bëccëg yi nga war a am ci kaw suuf waaye guddi goo fanaan rek wàññi ko ni ci guddi yi nga war a am ci kaw suuf. kon loolu yi nañ koy bàyyi xel fi ñu toll te di ci góorgóorlu. ñu wax ni am na ko wax Jaabir ibnu Abdillahi wax na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu leen toog ak kudut boroom xam-xam boo xamante ni dana leen woo jëme leen ci juróom dana leen jëli ci sikk sàkk ci seen digganteeg seen borom subhanahu wa taala andi leen ci yaqin ju wér ju ngeen xam ne sunu borom buur bu am la am ko tàmbaleel fenn tey mul fenn te soqi ko wut ci lenn te nuruwut ak kenn wala lenn ci jëmmam wala ci jëfam wala ci melokaan